ayca mbokk yi xaritu internet Trace 221 TV mbokk yi ñu leen bu baax a baax am immense plaisir dem si waat si bi la entretien spécial nga xam ne dañ koy def ak un jeune boo xam ne c'est un entrepreneur Saliou Global Business yéen ñëpp ay kàddoom wala turam booy na si seen biiri nopp ndax à travers woykat bi nga xam ne moo di Wally Ballago Seck woy bi mu rëy bi mu ko woyoon il est le seul jaaykatu téléphone bu Wally njëkk a woy réew mu am bien sûr après woy na ñoom son yi bu woy yeneen gars yi mais moom woyam moo gën a viral moo tax sénégalais yu bëri ràññee ko muy jaay téléphone nag di ci yëngatu cette fois-ci xam ngeen ni jaay téléphone moo doon loo xam ni xale yëpp dugg nañ ci moom nag ñi ci mujjee dugg nii moo leen ci njëkk mais créé na ay polémique yu mag a mag ah ñii ne leen dafa soxor daa bëgg a yàq service lewal ma bi ñii ne Saliou Global dafa ñëw pour yàq métier bi gis ngeen jaaykat téléphone yëpp lañuy génn di ko taf di dal ci kawam moo taxoon tey rédaction bi Trace 221 TV Diagne personnellement ñëw seet si ko këram ngir ñu waxtaan ak moom mais dafa am naqaar boo xam ne aussi dafa dal ci kawam mooy moom Saliou di doon jeune entrepreneur boo xam ne mi ngi employé ay jeunes ay moroomu jeune am ñoo ñëw ba fi mu liggéeyee bërëbu liggéeykaayam dajj ko yóbbu ay bagage am yóbbu ay xaalisam ba noppi yóbbu li nga xam ni moom moo di disque dur vidéo de surveillance bi daa leen ko filmer dugal leen ko en PC pour ngeen xam exactement la moo tax xewoon moom borom nday bi liggéey dinañu leeral bu baax a baax naka la loolu demee si Saliou maa ngi lay ziar. mais Diagne delloo ziar. maa lay déggee sama waa ji mais leeral bi magal li na de. mais sant Serigne Touba rek. waaw parce que mënoon naa dalee neneen quoi. waaw xam nga ñun moom wax dëgg yàlla mën naa métti nag quoi mais ay taalibe Serigne Touba rek. dëgg la. xam nga boo jógee sa dëkk dem ba Touba. dem màggal pare dalal say gan. ndeysaan ñëw lu métti dal la mais da ngay sant Serigne Touba. parce que ñun ay taalibe nga Serigne. waaw parce que ñun may ñu suñu bopp yàlla ñuy may rek. comprendre nga li dem tey suba mën naa ñëwaat. waaw te bu ñëwaatee mën a dàq quoi. waaw sama waay. naka nga ko yëgee taalibe Serigne Touba nga dem Touba màggal yi sa téléphone sonné nga yëg ko wala da nga ñibbi sa kër gi gis ni daaj nañ sa kër daal di cambriolé li nga xam ne moom moo di bërëbu liggéeyukaay bi ngay liggéey naka nga yëgee ni sàcc nañ la. non kenn woo ma ko wax dëgg yàlla. parce que damaa ñibbi si rek xam nga ñëw ma ne xaaral ma ubbi nettoyé. waaw dama jaaxal nag affaire yi kenn daju porte bi comme na. dajuwul porte bi. dajuwul porte bi rek. kon ñoom fu ñu jaar. moo ma jaaxal dajuwul porte bi te moo si jaaxal ma loolu moo ma si jaaxal nag quoi. waaw. mais affaire daal ni mu ñëwee noonu la ñëwee jànnaar affaire daal métti na mais sant yàlla daal. nga ñëw fekk téléphone d'habitude téléphone fii nga koy bàyyi. waaw parce que man damay téléphone fii laa koy bàyyi parce que boo nekkee sa kër. sa kër waaw. place bi nekk sa kër ñëpp xam nañ sa place. sa kër la nekk waaw. même foo mën a denc sa kër nga mën a denc. bien sûr waaw waaw doo dem si mbir mi ko denc ak yooyu. si mais après bu ma tijjee daal ma gis gars yi ñu def fii xam nga. jël téléphone yi quoi. jël téléphone yi xam nga amul xaar boobu bàyyi som bi gars yi jël ko. som bi lu mu toll. som bi bëri na bëriwul daal xam nga des fois àdduna dafa naqaree waxee des fois da ngay waxee fii gars yi naan lii naan. waaw surtout som booy liggéey quoi. surtout som booy liggéey parce que ñun li ñuy def nii waxuñu ko ñu yërëm sarax ñëw. déedéet. parce que tiis bu dalee sa kaw rek amul droit génn wax. parce que ñun ay taalibe Serigne Touba rek. te dara jom ñu ngi quoi ay xale ndaw rek. comprendre nga mais affaire daal métti na daal wax dëgg yàlla sant yàlla daal. ci valeur ñaata lañ fi yóbbu ci ay téléphone yóbbu na fi ay 17 wala yóbbu fi ay 14 ñaata lañ fi yóbbu ci valeur ci téléphone. waaw iPhone 17 gars yi yóbbu nañu fi ay 17R ay 16 Pro Max yi. ay téléphones yu cher la ñu boo ngeen lim da ngay kii quoi mais sant yàlla daal métti na mais sant Serigne Touba wér na parce que mën nañoo dalee feneen xam nga boo demee siyaare sa Serigne ba pare ñëw. dañu dal la quoi. waaw da ngay xam ne lu gën si yow la. si parce que lu gën si yow boo ko déggee day naqaree waxee quoi mais. lu gën si nit ki la quoi parce que moo gën dee quoi. moo gën dee waaw mën na fekk gaañ nga. fii xam nga am jabar am doom am famille. waaw heureusement kenn fekk lu jël nañ seen bagage dem sant Serigne Touba daal wax dëgg yàlla. ci valeur téléphone yi ñu sàcc bi nga ñëwee ñu sàcc ko calculé nga li ñu jot a sàcc yëpp ci xaalis ñaata lay toll ci million parce que téléphone yu cher lañ sàcc. waaw téléphone yi bëri na billaahi moo tax li ma wax comme xam nga dëkk bi des fois bu lu dara dalee. c'est boo fa nekkee di wax somme bi sax gars yi di naan di kii day kii nangam nangam bëgg ko te yàlla xam ne demul noonu. mais bu nekkoon 100 millions tamit wala 20 millions wala 2 millions wala 1 million. ñun ñoo ko liggéey. waaw comprendre waaw. mais lu si mën a am daal jël nañ samay téléphone jël sama xaalis xam nga métti na daal mais sant Serigne Touba rek. Saliou yow war nga jaar tey ba toll fi nga toll pour rappeler ko téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan parce que ndaw nga liggéey ba am li nga am jeune bu mel ni yow am sa entreprise bopp jafe na loolu fan nga jaar ba taxawal li nga taxawal pour sàcc yi nga xam ne ñoo fi ñëw sàcc la seetaan la. xam ne ñoom mën nañ bàyyi sàcc bi jaar fi nga jaar. dèjà man fi ma jaar maa ngi demee woon Dior. waaw yoroo ma sama càq-càq di liggéey. càq-càq maa ngi ko. bari Serigne Touba mais gëm ko nag quoi parce que fii moom loo gëm rek si mbir mi da lay jàppale. dëgg la waaw. ma gëm ko nekk si parce que man jaay téléphone seex naa Carrefour business moom si dugal quoi. moom muy ndaanaan nit bu baax. seex naa waaw. seex naa Carrefour business moo ci dugal. moom si dugal quoi. parce que moom laa nekkaloon ni Dior.
des fois su amee téléphone bu yóbbu man maa koy ànd moom ñu ànd ma livré ko des fois bëggee mu dem woo ma Saliou xam nga mu gis ma rek bëggal ma boobu day tax mu dem ba il ma West Foire ma nekk gàlleem xam nga dugg si téléphone quoi bu ma duggee téléphone rek moo si dugal quoi di ko sant di ko gërëm nag nit ku baax la quoi d'accord tey jii ñu sàcc la yóbbu ci valeur yu toll noonu baa du porter préjudice yow c'est-à-dire est-ce que tey jii mënati nga xëy liggéey parce que bu ñu sàccee say bagage sàcc sa xaalis tey jii dina jafe lool Saliou Global Business ay clients am mu satisfaire leen mu liggéey tey jii naka ngay def ba génnaat ci pour mën a amaat ay bagages pour mën a jaay say clients. non affaire yi moom comme ni nga demee woon ba ñëwaat ba ñu agsi fi nga agsi rek dina métti nag quoi mais affaire loo gëm rek te boo doon am benn XR sax di ko jaay ba keneen ne yàlla di ñëwaat nga def ko quoi. mais nga njaboot da nga yor kër. mais da nga am kër yor soxna am soxna mais boo amee soxna su baax war nga may waajur yu baax rek yu bëri te yàlla la si dimbali quoi. comprendre nga. parce que boo nekkee ndaw ngay liggéey xam nga nekk xale kenn jàpp si quoi. nga ràmbe ba agsi fi nga agsi. natt bi dal la quoi mais da ngay sant yàlla suñu borom. parce que mënoon na demee leen quoi parce que ñi dégg fii gars yi dinañ nekk seen bërëb kaay dinañ fekk dinañ rey. man gënuma leen. gënuma leen dara comprendre comme bu demee nii rek damay xam ne yàlla nii la ko soobee quoi. effectivement mais affaire da ngay daw di waat rek. daw di waat. barke alxuraan kariim. parce que tey jii suba say clients yi ñu soxla woon 17. Pro Max mooy def ba am ko yàlla dimbali na benn côté boo xam ne wax dëgg yàlla am na tey même su ma client bëggoon tey 17 Pro Max même su ma ko amoon nii sax fu ma dem gars yi ma jox téléphone. parce que man am ma sens internet fenn nag. parce que wax ji nag mën naa bëri si boobu quoi mais. ñi wax ñi wax rek doonoo comprendre doonoo xamul rek. comprendre mais barke Serigne Saliou Mbacke nit gën ma si àdduna nit. waaw barke Cheikh Khadim. waaw parce que man loo am rek dama koy delloo yàlla suñu borom quoi. dëgg la yàlla xam na loolu. mais si ànd ak sama famille nag xam nga samay waajur. sonn nañ si sama yaay surtout sama yaay. barke alxuraan am moo fayan quoi ba mu yëgee nii te du nelaw xam nga. ndeysaan waaw. yaay du ma mën a sori si moom quoi. waaw yaay moom xam naa moom mooy kan ak fi mu toll si man. yaay moo toll noonu en quelque sorte boo ci wax mën nga tuur. yàlla xam na loolu. waaw. ak sama benn rakk boo xam ne xam nga Cheikh Bass koo xool day jooy comme si que daam ku gaañu. ndeysaan waaw. su dañoo yaakaar ci yow. billaahi waaw. dafa def benn démb dafa def benn affaire bu garaaw. xam naa benn iPhone 12 Pro Max. léegi maa ko joxoon quoi. léegi dafa toog benn suur mu ñëw yéem a quoi dama lay comme noonu daaj sa place léegi 12 Pro Max bi jël ko nga jaay ko. nga fa yàlla si soxla. te yàlla xam 15 ans la 15 ans. comprendre nga. waaw si xam nga yooyu da lay yokk jom quoi da lay marqué. c'est acte bi moo garaaw quoi ak moom ban xel la am bay xalaat loolu. waaw ba nga la jëlal li nga jaay li nga soxla xaalis. parce que Seydou Khadim moo tax ñun ñi nga xam ne ñun am na ñuy rak. ñu ngi gëstu mbokk yi bu baax. parce que di nga toll foo xam ne doo gis kenn sa famille ngay gis. parce que Seydou Khadim parce que loolu dama koy dund jamono bi ñu toll nii quoi. effectivement. yàlla xam ne mën ngaa dégg nag bruit bi ak jërëjëf Saliou mais bu jaaxaan jeexee dëgg des si rek mu métti trop. barke alxuraan sa yaay rek mooy taxaw. waaw parce que da ngay dund moment yooyu quoi. mais loolu mën a gis rek après day jàll. dañuy fonkal suñu waajur bu baax. yàlla xam ne waaw lu am solo la. Saliou Global Business ñëpp nee nañ jaay ko téléphone yi dañ koy xeex lan nga jotee booy nag Saliou gis naa ci réseau yi jaay ko téléphone yëpp dañ lay tax di la yàq. naan booy bi daa bëgg a yàq métier bi surtout li nga xam ni sax moom moo di lebal ma bi. à part ñu wax ci lebal ma bi lan nga seet ak gars yi ba lépp rek dañuy jël génn tax nga wax ci yow. mais nag jaay ko téléphone nag barke Serigne Touba soo bëggee dégg rek. su ma si xamee kenn wala ñaar si la am. ak ñu lay kaas yëpp tey tax si TikTok bi. barke Serigne Saliou Mbacke su ma si xamee benn jaay ko téléphone wala ñaar la parce que man dama fréquenté jaay ko téléphone. du ma dem place jaay ko téléphone dama fréquenté jaay ko téléphone même ñoo bëgg métier mi parce que bokkuñ jëmukaay quoi. parce que jaay téléphone léegi soo demee ba nga xam ne xamee doo góor ñi jigéen ñi rek. waaw yaa problème am na. yaa ngi bëgg a toog nag de. non dëgg la. mais boo demee ba naan xamee doo góor ñi jigéen ñi mooy ñi koy def ay yëfu jigéen ñi def nga bëgg a wax. barke Serigne Touba jaay téléphone la bu fekkee 90% yi bu fekkee 100% yi 90% yi mu leen xamee góor lañ wala jigéen. lu tax Saliou. parce que jaay téléphone boo xam ne da ngay gis sa nekk sa internet di taf sa morom di ko yàq di dagg sante loolu jigéen ñoo ko moom dam doy. mais est-ce que loolu tàggat sant la bu gisee ni Saliou Global mi ngi yàq métier bi tax ko ci internet bi. non yàq métier nekkul yàq métier quoi parce que tey boo gisee luy lor sa nit en tant que jullit. nga nekk Sénégalais pour man doo ko def quoi parce que lebal may man amoo problème mu jaay parce que bu fekkee lebal ma kese man du ma jaay kenn parce que man doxee ma ñoom quoi. parce que tey xam nga tey client bi ñëw bëgg iPhone 17R. bu jaay 480 000. même pas 3 mois wala 2 mois mu taxaw ko 750 000. pour man kooku dara warul ko quoi ak dëgg fi mu toll. parce que pour man boo bëggee leb téléphone parce que jaay ko téléphone bi lay gëm da lay lebal moom lépp loolu si waaw moo lay lebal
comprendre waaw man nag ñoom li ñu wax garaawul quoi. mais ça est-ce que duñ la génne ci lebal bi rek moom. non man barke alxuraan amoo problème lebal ma man tey su ma bëggoon def lebal ma. parce que yaa ngi koy yàq de yaa ngi yàq lebal bi de. non man daa ne li la ci génne nag moo naqari. non te yow aussi lan nga def bañ génne la. non nag nee na bu waxtaan kii rek. waaw barke Serigne Saliou Mbacke su ma bëggoon def lebal ma su ma def mais intéressé ma billaahi. parce mais ça intéressé wala te daan nga ko def ñu génne la ci. non est-ce que li nga doon jaay moo baaxoo. non du question loolu la parce que fii lu xam nga boo demee ba jaay client jaay ko téléphone defal ko facture garantie 6 mois. pour nga ngay jaay baax na quoi. garantie 6 mois. ak mois yu jege yi nga def garantie 6 mois pour man li ngay jaay baax na quoi mais daal man pour mu leer nii. jaay ko téléphone yi. déjà xamatuma leen ak jigéen pour mu leer. mais ça est-ce que lu ñuy wax daa arrangé wu rek. non non gars yi moom dañuy wax rek mais ay góor la. mais boo fi taxawee tey di leen traité ay yëf naan yëfu jigéen la ñuy def loolu tamit saa non si kanam tuuti man madame dama ngay bàyyi mu ziyaare di jaay téléphone man ma nekk si oto yi parce que jaayam téléphone léegi jamono bi mu toll nii métier jigéen la quoi. ah waaw. da nga gis ne booy li ñuy def nii baaxul arrangé wu rek. non pas taf nit di ko wax sax parce que man amoo jot boobu. man yow ba nga dalee mosuma gis taf kenn di ko. waaw mosuma laa gis nga taf de. amoo jot kenn parce que man xaw ma leen man nag ñoom nag xam nañ ko quoi ñoom bu ñu ma tëgul li ma wax xam naa pour seen i biiru yow. yow yaa ngi gën a siiwal daal yow la waali woy non du loolu sax. ah mais nit yow waali woy la Saliou Gora waali woy réew la waali woyoon fii moo tax peut-être nga gën leen siiw rek mais booy tamit ay jàmbaar lañ bul wax nii. barke Serigne Sall même fekkee siiw bi nga wax am na sax bu démb doon tey sax bëgguma ko parce que coono la quoi. parce que da nga gis ku jóge bi xam la sax taf di wax te yàlla xam ne ñiy taf di wax Saliou yëpp barke alxuraan waxuma leen ñoom de mais seen papa yi leen jël sax maa leen gën. ah barke Seydou Khadim. Saliou Gora barke alxuraan ku taf saa di wax leneen lu nii barke alxuraan kenn seen papa yi leen jur ak seen yaay man maa leen gën foofu. ah waa Kër Moussa dañu ngi taf. waaw mais waa yi nga nekkal ñu ngi lay taf. parce que man xol bu rafet laa yor yéen a mën nit lu bon si àdduna barke alxuraan parce que vie privée jàmm la. mais nit da nga gis ku taf kenn yàlla xam ne moom amoon numéro xaw ma ko mais bëgg na si dara man pour ma tontu ko te man nekk ma si yooyu quoi. comprendre boo xoolee rek taf yi ñay taf yëpp daa viral. seetlu nga loolu. ku taf ku la taf wax ci yow mu wër àdduna. mais loolu aussi est-ce que du dem ba yàq sa notoriété wala mu yàq sa image. yàqal la say client. non loolu moom moo yàq sama image parce que ba ma juddoo ba léegi coow li noonu lañ demee ba ma nekk Saliou ba léegi. chaque jour ak la may dégg quoi mais da ngay sant yàlla rek parce que yàlla mën na ko parce que des fois ñu naan ku jiitu xam nga nga xam ne daal mais yàlla baax na daal ñiy taf di wax ñëpp. barke alxuraan gën seen papa yi seen yaay maa leen gën foofu ak jaay ko téléphone ba mën a doon parce que jaay ko téléphone yu bëri xamatuma leen góor ak jigéen. ah mais ça est-ce que dañuy communication rek. barke alxuraan jaay ko téléphone xamatuma góor ak jigéen. parce que mën a wax kii góor la mën a wax kii jigéen la parce que nekk si TikTok bi di taf jàmm di wax lu la neex suba nga wax léegi xam nga di sos. loolu jigéen ñoo ko mën te jigéen ñi sax bàyyi nañ ko. mais dox si yow rek la ñu wax. xaw ma billaahi. xamul tax ñuy wax ci yow est-ce que amoo loo def ci métier bi tamit Saliou. non bu fekkee lebal ma ngay wax noonu. lebal ma dama koy gën a wax parce que man intéressé man kii laa ñëw intéressé. mais Saliou li nga yàqee lebal mi nii tey bu ñu ci plainte woon baa du am problème. parce que client bi fi ñëw gis naa benn vidéo boo dugal client bi ñëw fii. barke alxuraan nga ne ko lii baaxul. barke Seydina chaque jour client woo ma sama li ma lebal man maa amul temps sax di dugal ay vidéo client yooyu parce que man li may wax damay yee Sénégal may yee waxuma pour intérêt Saliou parce que bu fekkee sama intérêt damay leen def lebal ma comme booy parce que daa ko ñu ma jaay ak ñu ma client. comprendre parce que client yi jógee fii ba Tamba di ñëw si yow. te da ngay leen Tamba gi ñu jógee am na ay jaay ko téléphone. xam nga. loolu boo ko amee da ngay sàmm quoi man xaas jarul ma yenn yi. barke Serigne Touba gars yi wax dañoo xamul rek mais nag da ngeen bàyyi ñuy dëgg di wax rek ñun amuñu problème ak quoi ñun ay taalibe Serigne Touba te nangu dogal nag bu baax. d'accord yan booy yu xew yi fan yi ku mel ni Ndiaye business. ku mel ni Sen Teranga. ku mel ni Dame PDG. ku mel ni Ndiaye famille. xale yooyu nekk ci TikTok bi tax xew nga jiitu leen ci métier bi noo leen gisee noo gisee xale yi. non gars yi jàmbaar bi xam nga des fois nga nangul jàmbaar wàññiwul dara sa jàmbaar quoi. xam nga booy yi sonal nañ la loolu fi jëlee daa mel de. non booy xew nañ de. barki Serigne Salama ku dul booy sax man ñëw fay jëlee parce que booy ñun li ñu bëgg ak man ni ma bëgg bokkul ñoom dañuy xëccoo pour gars yi xam ne man nekk ma si niveau boobu. ñoom dañuy xëccoo pour ñu xam leen te yow da ngay xëccoo pour jaay. man damay xëccoo pour jaay xëccoo pour gars yi xam ma. ok comprendre nga. waaw parce que man kenn ku ne moment ba nga toll rek man kii bu toll rek dama koy nangul. xanaa dégg ma ne tey démb noonu tey. waaw du ma bëgg sax kenn xam ma ay siiwa yooyu yëpp intéressé ma barki Serigne Touba parce que loolu sonal la quoi coono la quoi. ok barki alxuraan. waaw après daal lu ma si gis nga nekk taalibe xam nga. nga dal xam nga ku la gis bëgg na ko quoi bu ñu imposé dara sa bopp. waaw te loolu imposé da ngay sonal rek. waaw alors mbokk yi xaritu internet yi si aussi Trace 221 Saliou Global Business la ñu seet ci këram balaa ñuy daaneel rek fàttali leen que ni place am la ñu cambriolé ginnaaw bi mu jógee Magal Touba
li ñu fi jëlee nag ci ay téléphone ak ay matériel xaymaa gu ko mais bu ko xaymaa dinañu ko jox ñu xam ci somme bi ñaata la toll loolu daal dina la porter préjudice ci liggéey bi tey jii loo prévoir def est-ce que def nga plainte est-ce que dem nga xooli ay nit yoo xam ne dina la ci mën a jàppale pour nga liggéeyaat ginnaaw bi ñu la sàccee pare lan nga prévoir def. waaw loolu yëpp ñoo ngi si xam nga des fois boo amee kilifa moom da ngeen diglu say kilifa rek. comprendre parce que man lu ma nekk rek damay waxtaan ak samay kilifa. parce que boo amee say waajur yuy dund moom pour man ñàkkoo dara quoi. comprendre nga. après lu si mën a xew daal lu si mën a xew naa la wax ne lii ko si am. waaw comprendre nga. mais nag ñi def loolu def nañ lu ñaaw wax dëgg yàlla. parce que bu fekk sa morom wala sa rakk. wala sa mag. comprendre nga liggéey daan jëloon ba si fii. xam nga nga yàqal ko. ñoom daa mel ni benn benn lañ sa bàyyi de. billaahi. benn benn la sa 14 xaw ma la sa bàyyi de. c'est 15 plus. 15 plus lañ sa bàyyi. te lu ma sax xam loolu xool lan la. te waaw na bu la dara da ngay. waaw dalay bouleversé quoi yàlla xam ne yóbbu sa xel. mais métti na trop quoi mais di ko sant Serigne Touba comme da ngaa dem màggali Touba ba ñëw affaire bi dal la. da ngay sant Serigne Touba rek. comprendre nga. parce que mënoon naa demee neneen quoi parce que ñi nekk si ñi dem Touba def soog gaañu. gënoo leen waaw comprendre nga. waaw ñi nga xam ne da ngay dégg dañuy nekk fay daanu yàlla defalee seen bakkan yam foofu. dégg nga quoi. comme yàlla bu la defalee ba ngay toog di expliquer rek sant yàlla quoi. macha allah. ma daal maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. parce que am na sama nit ñoo xam ne affaire bi métti na leen. sama téléphone day sonné kar yàlla xam na waaw pour du ko naqarlu parce que gis nañ ko sa compte TikTok nga dugal ko donc ñu la koy masawaat bu baax a baax bokk xarit bi Saliou Global bi ñu dañ seet si woon tey këram di ko masaw parce que jeune la boo xam ne jeune bu brave la jeune bu jàmbaare taxawal entreprise boo xam ne fii ñaata nit ñoo doon liggéey ñaata ndaw fi noonu liggéey daan seen doole bu ñu xëyee fii mën na ay moom mën na ay 3 nit yi fi doon liggéey ñoom ñëpp di fi tuur seen ñàkk yàlla xam na loolu tey jii 3 personnes yooyu doon fi liggéey ak yéen cag-cag yi fi daan ñëw di fi waaw ñoom ñëpp daan fi for seen ñàkk tey jii Saliou mën na toog ñooñu du dootuñ liggéey donc sàcc moo doon loo xam ne da ngay foog ni kenn nga koy def mais boo xoolee kii ak famille nga koy teg ko ñu fi daan seen doole ak ñu fi daan seen doole ñooñu seen famille ak cag-cag yi nga xam ne dañuy joxe seen famille donc mën nga sàcc nit foog ni kenn rek nga sàcc mais sàcc nga askan donc ngeen góorgóorluwaat bu baax yéen sàcckat yi te ngeen xam ni ñii seen ay morom lañ ay jeunes lañ comme yéen sampu rek daan commencé di liggéey seen doole wax na ko tout à l'heure ci cag-cag la commencé tey ba taxawal bërëb bii mu taxawal donc àdduna moom lépp mën naa ne mi ngi tegu ci rek nga gëm liggéey te nga bëgg liggéey bi Saliou ñu ngi lay masawaat bu baax a baax di la wax lan ngay tàggatoo ak internet yi ñu doon siiwul waaw tàggatoo bi daal mooy di sant Serigne Touba di sant samay waajur surtout samay waajur waaw samay waajur moom wax dëgg yàlla am na seen fay quoi yàlla xam na sama rakk ji mu nga xam ne moom seetlas noonu même xale la sax mais amoo fayam quoi ak ñoom Tafa Ndiaye xam nga parce que su may sant sama bopp rek su may sant rek damay sant sama famille quoi surtout samay rakk parce que xam nga boo gisee say rakk xam nga ñu mel ne taxawaayu mag boo ko déggee mooy comme si que lu la dal léegi ñu xam ne yow carrément sama grand frère bi lii dal na ko comme si que affaire yi ni mu leen fi mu lay àgg sax yow du la fa am da leen di métti quoi da leen di métti yow nga xam ne yow ñii métti ak loo mën a am sa àdduna bul fàtte sa famille surtout say waajur wala say rakk parce que ñoo rek ñoo tax ñu sonn waaw si am ñu jógee Touba ñëw fii xam nga rayante ba nekk fii te boo tuddee jaay ko téléphone même suñu amul dara sax di ñu tudd quoi bien sûr comprendre nga mais di ko sante suñuy waajur xam nga di wax affaire moom bu wax sa bu jërul rek xam nga lu ko olof di waxee noonu yow de waaw naka la ko soxna si ñun de waaye sant yàlla rek billaahi soxna si wax mi ngi si jàmm métti lu ko def métti na ko xam nga am sa kër ñu sàcc alal bi ñuy liggéey métti na daal yàlla xam na loolu jigéen ñi seen xel daal bu ñu jëlee seen liggéeyukaay waaw billaahi mais ñun ay dañoo xam nga ñun ay taalibe Serigne Touba yi parce que dañoo judd xam nga fekk fan bi yëpp ne ay taalibe Serigne Touba ñu gën ko nag doyloo ko xam nga métti bi bu ñu dalee rek mu dalee ñu foo xam ne ñoo war a dem màggali ñu ñibbisi mu dala ñu dañ koy sant Serigne Touba dëgg la parce que alxuraan macha allah métti na ñu métti ñu daal voilà macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñu jox leen rendez-vous incha allah très bientôt ak ki nga xam ne moom moo di Saliou Global Business merci beaucoup nice na jaay ko tale yi ma sant ñoom